suñu demb balaki demb fi suñu 3 millions mo wad fi ak ci ben poset ñun ñoo fi doon sacc ci mo tax ñu wad ñu wad dal fi xaaliss mais ñun xaal wadul ko sa rek fay den ciot boy mais ñun xamal la kon yeen da ngeen doon ñew fi doon sacc mo dal fi sen xaaliss di wa far yalla nak am ben imam bu ñew suñu koñ mu yéne ñu wax ñu sacc baaxu mor kay ñu ñew pour ñu muy ma mais gën na wu sa bandey ay Yen boy. Bari bi inig la sama.
Sen repas lay bo nañ dem lek lay repas sen repas yeb sen goñ lañuy lek fofu ngeen defal yeen day na doftor bu rek fofu ngeen nek ak wissa